الله أكبر الله أكبر الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بكون جلتي بكون نتي نغني ليغا خامني يالا سبحانه وتعالى دافال نانيوكو مو بوكو تي خيرانيام بوكو تي حكمام موي ني فان ييغا خامتاني موم لا نيي توند موي رومب ييب تولو وونو دايو فا يالا سبحانه وتعالى يالا داف لينا گنالنت دافا گنالنت فان يي گنالنت بيس ييغا خامتاني موم لا نيي توند ci ngeene li nga xamne yalla def na ko ci ak jagne li nga xamantene suñu borom subhanahu wa ta'ala def na ko ci bis yi nga xamne mom lañuy dund day am jamono jo xamne yalla da ci def ci ay jagnel ci ay xewulam yo xamne da koy utlo jaama ñaax leen ci ñu daw wuti ci ko lo xamantene def ko ci yeneeni fan mu bokku ci fan yi nga xamantene yalla gënal na ko ci yeneeni fan yi dul ñom fukki fan yi nga xamantene mom lañuy deggmal muy fukki fan wéré tabaski di shahrullahi dhulhijja fukki fan yoyu suñu borom subhanahu wa ta'ala watna ci wax di wax ne wal fajr wa layalil ashr wa shaf'i wa watr borom xam tafsiri ci sahaba yi kuma ibn abbas ak ñu melne mom dañ la wax naan moy fukki fan bi ndeg ci wéru tabaski wéru jubbi ci fukki fan yoyu suñu borom subhanahu wa ta'ala di wat yaronte bi alayhi salatu wassalam don wax ne amul fan yo xamni nit def na ci jëf ju gën ju mu def ci fukki fan yi moy fukki fan yi nga xamanteni bi mom mo ci ci fan tabaski motax leg leg ji ñen ci as-salaf ci ñu jitu won ci borom xam xam dañ wax ne amul fan yu gëna mag fa yalla fan yi nga xamanteni moy fukki fan tabaski dañ ko daan gënal ñen ci ñom ba ci wéru koor ci wéru koor kon fan yu bari ngeenel la yo xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala mom moko def ci ciobare lool nak lu bari mo ci nekk ci xereñu yalla ndax li ci nekk bokku na ci moy ngeenel gi mi defal jaam ci jamono jo xamanteni da fay ñew yalla ubbil leen ay bunti xewulam dal di len ñaax ci lolu ngir ñu daw jëm ci ngir ñu daw jëkkalante ci naam ngeenel li mi ngi fi saasu nek waye day am jamono yalla soti ko ci ay fan ci anam bo xamanteni da fay gëna am doole bu ko defé lolu di gëna ñaax jaam ngir ñu gëna gorgorlu ci lolu leneen li ci nek at tamit moy variation bi ci nek moy wutale bi ci yalla di def ci xereñu bi yalla ndax doomu adama yalla da ko bind ci ne munta sax ci ben anam da fay joge ci xal dem ci xal da fay joge ci anam bi dem ci anam bele lolou mom motax yalla subhanahu wa ta'ala di woutale jaamu yalla yi nga xamanteni mom la koy sante ak jëf yi nga xamanteni mom la ko yalla di deflo ak jamono yi nga xamne ci la ko koy deflo ak ci anam bi ko koy deflo lolou mengo fitra bi nga xamne ci la yalla bindu doomu adama kon woute gogou ci nek ci ne dañuy jek jek wéru koor ñew yalla na la worango korango gorgorlu ci ga gorgorlu ci koor bi gorgorlu ci nangam ñu jëmat ci jamono ñu ne wéru aj ñew na at lañ ci santane nangam lañ ci santane mu nek yeneen xéttu jaamu yalla mu bokku ci yi nga xamanteni ay ngeenel la yo xamni borom xam yi bu jëkkon dañ daan gor gorlu ci jaamu yalla ci fukki fani bu ñëwé ba sa'id ibn jubayr bokku ci tabi'in lay dañ daan wax ni mom bu fani musala du da daan gor gorlu def ci ay jaamu yalla lo xam dañuy dem ba ni limuy def ni sax du attanatu ko du ko mëna attanati ndax dis bi mi dis ci mom ndax profito gu mi profito ci fukki fan yo xamni xamna ngeenel xam reuy bu mu reuy muy bañ mu recc luddul ne fekk na mu gor gorlu ci kemtara ay katanam mu bokku ci yoy nga xamanteni tam xeyna dina waral ci nit ki mu gor gorlu ci moy li yaronte bi alayhi salatu wassalam daan def ci liko wor al di ñaax julli ni suñu wor hafsa neena yaronte bi alayhi salatu wassalam amna ñent yo xamanteni bi daaw ko sagane mu daaw ko baye mu ñent yoy yaronte bi alayhi salatu wassalam daan taxaw liko def moy bokku na ci wor fukki fan yi nga xamanteni ñom ñoo mujj ñeek ci wéru tabaski lool nak dafa am benen hadith bo xamni hadith bi ñu wax ni minti muslim ibn ahmad mo am benen hadith bo xamanteni ki nga xamanteni mo imam muslim imam muslim rahimahullah mo ko solo jere ko ci aisha aisha radhiyallahu anha wax na yaronte bi alayhi salatu musko gis neewul musul wor mais daf ne musko gis muy wor ci fukki fan yi jekki al imam an-nawawi neena loolu dakonte wul ak li hafsa netali ndax dafa am benn règle bu borom xam ni wax dañ nan al musbit muqaddamun ala an-nafi man arafa hujjatun ala man lam ya'raf man alima hujjatun ala man lam ya'lam ku xam dara mom lañuy jital ci kaw ko xamul kiko reere te reere dara tekki na nga xamne amul
lolu ñu bayyi ci xel réré dara tekki wu ne da nga xamné amul aisha radhiyallahu anha mën na baña gis lolu yaronte bi diko def alayhi salatu wassalam bu ko keneen gisé mu ko don def dañuy wax ne kon lu mu xamul na lu ko umpu ci nekki lu yaronte bi alayhi salatu wassalam ci ay jëfum té lolu amna ci lu wër ci ay jëf yo xamanteni yaronte bi alayhi salatu wassalam def nako mu umpu ko mu ñak ko xam keneen netale ko wala ñeneen netale ko ci sahaba yi netale go xamni dañ cey xamé né lu am la lu mu daan def lo xamni mom dako réré dako réré kon lool do nga lañ cey jangé comme nako al-imam an-nawawi rahimahullah waxé ci sharh sahih muslim kon yaronte bi alayhi salatu wassalam wër na ni comme nako hafsa waxé daan na wor fukki fan yoy daan na wor yawmu ashura daan na wor ñetti fan ci wër wu nek daan na timit di julli salatu duha yaronte bi alayhi salatu wassalam daan na ko def kon lolou dañ day dal di nek sunna so xamanteni sunna su sax la ci ko xamne yalla jappandal na la nga meuna wor fukki fan yoy nga xamne mo jittu te dhil hijja moy wero tabaski nga wor ko al imam an-nawawi ne liñ lamul ci fukki fan yi nga wor ko moy jurom ñenti fan yi ndax fukkelu fan bi di fan bi nga xamanteni moy fanu tabaski yaronte bi alayhi salam dafa tere won ko ci wor dafa tere won ci wor mu nek ne fan la yo xamanteni fanu hajj la suñu borom subhanahu wa ta'ala ne won al hajj ashhurun ma'lumat li nga xamanteni moy ak luñuy def la ci ay wër yo xamanteni wër yu xam la ashhur yoy moy shawwal dhul qa'dah ak dhul hijjah ndax ci lañ koy armal wër yi nga xamne ci lañuy armal pour mëna aji mi ngi tambalé shawwal bu neexon nit ki shawwal jot mu armal dem surtout bu dé def tamattu bu démé bu armalé ba def umrah dal di summé ko wa def tahallul tok xaar ba yawmut tarwiyah muy juroom ñettelu fan ci wër tabaski ci dhul hijjah muso ko joge fofu dal dem fanane ji mina kon lool motax mu tuddé ko al hajj ashhurun ma'lumat ni ci yalla subhanahu wa ta'ala baxé mu jappandi ci ñom ci julit ni ci wër yi lañuy dal di wajjal dem fa nga xamanteni bi moy baytullahil haram dal di dem aji ci ñi nga xamanteni itam loolu jappandi ci ñom amna yeneen jaamu yalla yo xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala yonal leen ko yonatu bi alayhi salatu wassalam wër wi koor bi ñi wax ci wër wi di jupsi di wër tabaski ci juroom ñent fan yu jitu yi bokku na ci rawatina jurom ñentelu fan bi nga xamni mom la nit ñi di taxaw arafa ki nga xamanteni bi fekk ko mu nekk ci arafa koku yonalon nañ ko mu wor ko yonentu bi alayhi salatu wassalam wax ne wor jurom ñentelu fan bob da fay far bakkaru ñaari at ak mi nga xamni mo jitu ak mi nga xamanteni mom lañu jup duggu ci lool nak mo ngi nekk ci ko xamanteni nekkul arafa waye ku nekk arafa du wor wer wo du wor fan bis bob nga xamanteni bi mom moy bisu arafa mu bokkat ci li nga xamanteni tam ba legi yonalon nañu ko ci wèr wi moy fukkelu fan bi ñuy tuddé bisu tabaski fanu ray la fay fanu rendi la rendi gatt yi nga xamanteni mom lañuy rendi mom moy bahimatul an'am comme nako suñu borom subhanahu wa ta'ala waxe bahimatul an'am mom moy gelem nak xar ak bay loolu lañu digal ne nañ ci jël tour deret lo xamne dañ koy def ngir jaamo ko suñu borom subhanahu wa ta'ala liñ ci chart moy mu am ak yo xamni ak yu mat la moy mu age bi budé ci gilem xeyna bari wul légui ko nañu di def waye lu sax la borom mom isa dañuy wuté ci gilem ak li nga xamanteni bi mom moy xar lan mo gën ndax yaronte bi alayhi salatu wassalam xar la dan tabaské waye gilem gis nañ ko mu ray ko ci ajgi lu bari bi mu ajé mu ray ay gilem yu bari donte ray na ay xar mais ray na ay gilem ñen ci ñom dal ni wax né budé ci tabaski xar mo gën ben ne ray xar ndax dañuy wax ne difat li tax moy budé gelém djuroom ñaari nit dañ koy bok nak djuroom ñaari nit diko bok bu fekké ben nit dafa ray gelém ndax lolu gënul mu ray ben xar ndax lu djuroom ñaari nit mëna bok ben nit def ko jaamoko yalla mo wara gëna for lo xamné ben nit lañ mo koy tabaské lolu nek xilaf ci digënté borom xam ñen ci ñom ne budé ci acc nit ki nga xamanténi bi da fay def li tuddé hadi moy da fay rendi da fa ay go xamne da fay ray mo ray gelem mo gën budé tabaski mo ray xar mo gën ndax loolu yaronte bi alayhi salatu wassalam gëna taxol kon gelem liñ ci charte moy mu am juroomi at budé nak ñaari at budé li nga xamantene moy xar ak bay ben at luddul ne nit ki dafa munta am xar mo xamne amna at yonal nañ comme ñoo ci hadith jabir ibn abdullah mo ray xar mo xamantene at bi manké na waye matal na juroom ben wër matal na juroom ben wër bu fekkanteni amna lu matal juroom ben wer jëm kaw bu boba mën na ko ray kon bayyi xel ci li nga xamanteni moy li tuddé as-sinnul mu'tabar shar'an moy mu nek lu age lo xamné waris na ko mëna ray lolou mu bayyi ci xel benen bi ci dess moy mu xol ayib yi nga xamanteni tamit war na ci mëna nek
ndax amna yenn xétu ayib yo xamné bu nekké ci bayima bi dina tax dess ko mëna tabaské té lool jamono ci ñinga xamantene ci dañuy faako ay gatt ngir diko jullé ci jamono joju lañ ko wara waxtané lool mo tax té suñu khutba bi ñu def ko mëna ci ab dars mu nekk ab dars nekk ab jangale moy waxtaan ci yoyu ngir bayyi ci xel bu baax bu ko nit ki faago xar né daf koy jullé jamono bi mu koy faago na bayyi xel ci ayib bi yaronte bi alayhi salam doona wax bu mu bat bu mu gumba mana gumba go xamni pat go xamni bu fess la bo xamni bo xole xamni bet bi yaquna ndax bimu waxe ne al awra'u al bayn awruha batu bayn bobu wasf mu'tabar la wasf mu'assir la lumuy tekki moy feñu pat gi da fay jeexital lolou lumuy tekki moy bo xamanteni bet bi yaquna waye turuul deful dara boko xole sax do meuna xamni dara sikna ci bobu dara neeku ci lolou lañu dege ci wax ci wax non bimu waxe ci al arja'u al bayn arajuha bo xamni dafa laggi di sox sox bo xamne bu fess la borom xamne dañ wax ne lol timit mu wax ne fess na dafa nek luñ ci wara bayyi xel ndax fess gi moy mu dem ba buy dox dox bi day yeex lol ba nga xamne xawta meuna dox bu baax bu ande ak ay moromi xar yu wer ay moromi gatt yu wer dañ koy bayyi ginnaw bu boba kon sox ba nek na du fess waye bu fekkante ni fessul terew ko meuna dox and ak yeneen moromi gatt bu boba lol wañu ci dara lu febar ba lof ba febar bi japp ko ba mu teud munta tabaski bo xamanteni tam dafa dem ba ram rag lol dem bo kong ba nga xamni dara dessu ci amatu yok bobu timit meunatu la gatt leg leg likoy waral moy xeyna mu dem ba magal lol ba yoy wala xeyna dundoluñ ko xontuñu ko mu dem ba rag lol mune bu mel non timit munta tabaski lolou nonu nga xamanteni mom lañu wax ci hadithul bara' ibn azim moy ayib yi ci gëna fess yi ci gëna ragneeku yu melne mom tolok mom dayo ci gatt bi wala yu ko raw yoy nit ki war na ko ca baye xel yu ko raw moy buñ la waxe bu bat kon bu boba itam bo xamni ñaari bat yepp yaqku waxi nopi buñ la waxe bu laggi ci benn tank munta tabaski bo xamni ñaari tank yi dafa yaqku waxi nopi nu mel nonu lañ koy xolé yeneen yi nga xamanteni ay ayib ndaw ndawal la bu ca gatt ba mucce mo gën ndax lu mu gëna mucc ci yaramam gëna mat ci yaramam mo gën waye leg leg yenn yu ndaw ndawan ci genn bu kët wala nopp bu ñu dag wala bejeen bu fenn terewu la bax ngir tabaski waye bu ko nit ko mo tuddiko mo gën motax fayrus ibn ubayd dafa waxon wala ubayd ibn fayrus mi nga xamne mo solo hadith bi jele ko ci bara dafa wax bara ne ko man de bëgguma bët xar bi may gatt bi may julle bët bi dara sekk ci wala nopp bi dara wala nangam dara sekk ci mu ne ko lu la neexul ci lolu bayiko waye bu ko aramal ci kenen bu ko aramal ci kenen lolu lako al bara ibn azib wax leg leg nak nit ñi dañ ci xawa taral lool surtout leg leg ci en madahib ndax daf ci am madahib yo xamni ci walu fiqh ñom seen méthode ci buntu fiqh leg leg moy di moy tuddé ko am jafé li tuddé prudence leg leg day xaw op ba nga xamni day xawa metti lool pour respecter des fois yene norme yi nga xamni dañ koy teural ci yene buntu yi bokku na ci ba tax leg leg mëna nek fitna ju reey reey ba xarmi da naka lu ca laal rek ñu la mënta tafas ki lool bu yagge day mu di nek lu metti lool kon nit ki baye lolou xel bu baax bu fekkenteni yalla def na itam mo am gatt bu mel nonu bani mom lay julle bani li moy julle na xamni xarma momatu ko jox nako yalla amatul señ señu jël ko diko maye wala mu koy jaay borom xam yi wax nañ ci ndax mën nako jaay ut bu gëna baax ñen ñi ne mën na nek ñen ñi ne dedet yu momatu ko amatul señ señu jaay ko bu fekkenteni amna ay bu ko dal ci ginnaw bi lu melni xarmi laxasu ci buum di xëccu ba far bejeen bi dam wala tank bi dam ba legui dina meuna tabaski ndax lolu ko dal da ko dal ginaaw bi mu nekké tabaski pa la ko muy nekké tabaski lolu moy différence digënté étape bi nga xamné yaangi dem di jënd ci ak bi nga jëndé bani sama tabaski comme jënd ko ba def ko tabaski bu ko ayib dalé dina tere da meuna julli ba legui bu fekkenté ni du yow ya ko sabab bu dé nit ki moko sabab wala mu sabab xarmi dé wala mu reer boba da koy fay bu fekké sabab ko nak boba dara du ko ci fay bu demé tamit ba yalla def bis ba ñew li nga xamanteni mom lañu sakku ci jamm bi moy mu teunku ci waxtu yi nga xamni ci lañu wara rendi waxtu yi ñu wara rendi moy buñu julé ba bari bu xaré ba imam bi rendi lool mo gëna mat mo gëna muccu ay hadith ñew na ci waye bu rendé avant imam bi di rendi ginaaw buñu julé ba nopi comme ñu ñew ci hadith yi lool tamit ba légui lu mëna nekk la waye liñuy bañ daal moy mu rendi fekk na julé gu même bu fekkante ni julé ci na xaar ban julli ba pare mo so rendi bu rendi le bopam lu bax la bu ko kenen rendi le lu meuna nek la
bu day soxna la sax mën na rendir bopam ndax amna asta ci sunna ci ne jigen mën na rendir bopam lela ñene ñi laj tax gauche mën na ray naam gauche mën na rendi même bu fekke nit ki gauche la mën ta ray ak loxo nday ñoro mën na rendi li am solo moy mu tuddu yalla buy rendi allahumma hadha anni wa ala ahli bayti kenn ku nek gatt bi ngay ray ngir yow yak sa njabot bu fekke nit ki njabotam amna ci ñoom dem nañ ba mag bay danaka mënal seen bop buñu ko mëne ñu def jaamu yalla bi tamit du bax na ndax ñene ñi dañuy laj leene dañuy nek seen keur fami ndax mën nañu ray naam bu fekke mën nga ko dang koy def jaamu yalla la waye ko xamantene dafa nek ci njabot gi nek xalé wala mënul ñu yoré ko benn gatt ba kilifa ga di ray borom kër ga di ray da fay yobale leneen tamit liñu faral di laj moy cotiser cotiser du mëna nek ndax benn xar ñaari nit mënuñu ko bok limu mëna nek moy nit ki mën rayal bopam bu mënul mu wacc ko bu nak yoré lo xamné doyul mu jël ko jox ko mbokk julitam ngir koku motali mëna ray loolu lu bax waye indi ma indi ñu bolé né dañuy ray benn xar suñu digënté ñun ñaar benn xar ñaari nit duñ ko bok loolu mom moy initial nit ki kon bayyi xel ci loolu bayyi xel ci nit ci rayim bi ci le yaronte bi alayhi salatu wasallam doon wax né nit ki fexé ba das li nga xamné mom lay rendé bu ko défé mu noppal gatt bi nga xamné mom lay ré ndax kenn da doon wax yaronte bi alayhi salatu wasallam nako man day gatt bi may ray dama koy sax yërem mu ne ko xamal ne bo yërmé gatt bi ngay ray yalla dina la ci fay yoll yalla dina la ci fay yoll yërmande bi ngay am ci mom sax yalla dina ci fay yoll kon rafetal rayim bi mu baña nek lo xamné lu metti la té itam nit ki teral ko djublul ko penk bañ ko xoj xoj bo xamné day téy direct ci biir waye mu baye direct mu genn ndax lool bokku na ci li tax ñu yoonal li nga xamanteni mom moy ray bis bobu liñ ci jëkke def comme nako yaronte bi alayhi salatu wasallam doon waxe mom moy genn julli julit bi baye xel loolu bu xeye ci bis bi liñ ci jëkke def diko yaronte bi alayhi salatu wasallam doon wax moy dem julli ji julli bobu yaronte bi alayhi salatu wasallam daf ko daan digël julit ni ba di genné sax jigen ni soxna yi nga xamné ñi ci kër yi ñi nga xamné dañoo gis mbax julli wuñ ak xalé yu ndaw yi nekk ci kër yi da leen daan wax ñu ñew téwé ko motax benn borom xam mag wax ne kon loolu limi gëna wone moy lu war ñen ci ñom wax ne sunna la angul ci nek lu war waye lu feddeli ko la lool ñiko tuddé sunna mo ak la bu ko nit ki mu ne téwé ju lu baax la bokku na ci sunna yi nga xamanteni dañ ko sakku moy bu fekkente ni dem nañ ba ni suba la julli gi jant bi sona ñu ne suba la julli gi nit ki commencé di takbir def ay takbirat di ci yëkëti batam diko def ba ci bis ba waye timit ñetti fan yi nga xamanteni ñoo ci top diko tuddé yaamu tashriq ba ci ñettelu fan ba bu jant bi sowé ñeneen ci takusan ñeneen bu jant bi sowé mu soga dal di takal li nga xamne moy takbirati rawati na ci ginnaw julli sa bu julle ba nopp lolou tamit sunna la so xamanteni julli ji mu bayyi ci xel bu waré dem julli ji mu sangu lal gëtt lal parfum sol yërem yi gëna taru ci yërem ko amé yëre yo xamne yëre yu bax la dem téwé ci xéewal ko nga xamanteni mom la julli ni di def mu dal di andal julli ni julli bu mëne tok déglu khutba bi lu bax la bu fekkante itam déglu wul khutba bi wala déglu wul lepp nekkul lu war ci mom nekkul lu war ci mom khutba bobu nekul bokul kom khutba bi ñu jëndé def ci juma bu ko nit ki téwé jëriñu ci lu baax lu waye bu dé amna yitté ju tax mu juk dem lool tamit ba légui dara nekk ci bu fekkante ni dem na mu jël benn yoon yaronte bi alayhi salam da na def buy déllu jël benen yoon loolu saxna ci sunna borom xam yi wax lan motax mako daan def ñen ñi né ndax fepp fo rombu ëlëk yowmal qiyam dina la sédel fa yalla ñen ñi wax né li tax mako daan def moy ngir woné taru l'islam ak katunu julit ak tedd nga julit ni ci beutu ñi nga xamne duñu ay julit bu jaaré fi ba ñi gis ko bu deppé jaar fenn ba ñeneen gis ko lolu non tamu nañ ko ci bis yu melni mu nekk bis bo xamanteni bisu xewal la bisu ngeenel la bu nit ki rayé gattam bu nit ki rendé gattam mën na ca lek mën na ca maye mën na ca saraxé mën na ca denc denc bi yaronte bi alayhi salam téré won ne bu len denc seen yapp yi tabaski lopp ñetti fan daf ko téré won ndax dafa amone ben xif gu amone ci jamono nit ñi amuñu luñu lek mu téré la ñuy denc seen japp tabaski dopp ñetti fan bu ko defé di lool den leen bus pour ñu dundal seen mbokk julit bi loolu jallé mané innama nahaytukum min ajli dafa innama kuntu nahaytukum min ajli dafa kon mën ngeen ci lek mën ngeen ci denc mën ngeen ci maye ñu tamu ci julit bi itam mu bëggal njabotam bayyi xel ñi nga xamanteni bi ñoom ñoy ay dekkandom ak ay mbokkam bëggal jabotam ci lu dagal te bañ leen bëggal ci lo xamni lu haram ndax ñu bari yaaka nañ ni fan yu melni nga xamne moy fan tabaske gi ci jëm fan tiaxan la ak fan bu mbay ñu bari xel ci lu ba bari xel na ci ne li ñi def jaamu yalla la go xamni suñu borom mo ñu ko sant ñu jëma fexé gor gor lu dëngu ci lool mu nekk lo xamanteni bi xewal lay doon go xamanteni day wone wat bi taru l'islam
wone wat tamit mbett gi nga xamanteni amna ci bir l'islam comme nako yaronte bi alayhi salam waxewon ne hatta yahudi ñu dekkal ci madina xamne suñu diine ci amna mbett mbett mi ngi ci liñ tuddé divertissement mi ngi ci way divertissement wu tiaxan ak moy yalla divertissement la bo xamanteni buy neex la ci bakkan way buy and ak ngeureum suñu borom la subhanahu wa ta'ala lool moy philosophie wu l'islam ci ay fetam lool kon julit ñi mën nañ ko wone ci bis bobu mais lepp rek nek teunk ci cadre lo xamanteni lu dagal la kon bis la yo xamanteni mi ngi ñew ñu bayiko xel bu baax wajal ko buñu démé ba duggu timit ko xamné yéné na né fas na yéné né da fay rendi mu baña dag karaw bu féké fani duguna baña dag lén ci ay wéwo ndax da fay jël atté wu melni ku nekk ci armal da fay melni ku and ak ñi nekk ci addi lool mo motax kon da fay mo jundi ko lool bu dem féké soxla na watu wala mu dag karaw wala mu dag wéwo nako def bala fan yoy di dugg bu fan yoy duggé mo moy tuddu ko def bu ko defo ni tam du yak ci rayam dara ndax leg leg tam question bobu da fay ñew da ngay dégg ko ne la dafa faté watu dafa faté dag wéyam te dafa warona ray ndax lool day yak rayam dede du ko yak dafa nekk lu gën moy tundu ko mo gën way bu ko defon du yak li nga xamanteni moy tabaski bi nga xamanteni dina ko rendi kon fan yoy mi ngi non di ñew leneen lañ ci tégaat timit lu kat rek moy bayilo xel timit ba légui julit ni vacances yi nga xamne ñi ngi dubbu ci vacances yi di ñew nga xamne ci la école yi di tej xalé yi dal di bëgg dootu ñu jàng ay fan la yo xamne yaqutu bi bari na ci loolu suñu jamono day yaqutu bi bari na ci loolu loolu lool naam yaqutu bi bari na ci milliers yi nga xamne fa lañ dajalé xalé yi ne dañ leen fay jàngal yalla rek xam nañ fay def ndax sax mëna ko tuddé légui jàng ndax kenn xamul lan ndax yar nekatu ci tankatu ci lu bax danaka barétu ci waye rawati na bu fekké dem nañ ba vacances yi jot nga gis yaqutati fi nekk ñi ngi tok di commencer di préparer ay programme ay émission wu télé ay colonie nangam ay vi ay yu kenn xamul ay spectacle ak walu showbiz ak yoyu yep ci lañu jël nour ci xalé yi nek ci yakute ak tiaxan bobu ba pare buñu wulbatiko nek suñu rew di yuxo ko dal nan dañu bëgg defal rew mi dañu bëgg jëm ci kanam buñu investir ci yar suñuy nit ñu investir ci li nga xamne moy ressources humaines defal seeni valeur sonu ci loolu ba defar suñuy nit yi nga xamantene génération yi ñew ñoy yaru rew mi ëlëk ñoy yaru rew mi ëlëk ciono gi ñek ak jafé jafé ci ñek luñ ci juggé li fekk ñi ngi bayyi li fi nekk mu fi nekk ba ci xoo bi fi nekk ci walu yar ak yakatu jikko yi mi ngi gën di continuer di dem di dégrader dina jafé trop ñu né dañ régler suñu problème société ñi dund amuñu benn faiseur de miracle bo xamni day ñew nekk benn messie bo xamni day ñew rek ci benn claquement de doigt mu régler suñu problème képp kuñ fi nek di yuxo ko tepp di dal buñ la joxe rew mi timit problème yi dina jënt ndax problème yi ci nit ñi la nek ñun suñu bokk ñun suñu la nek suñu doxale yaratu ñu suñu ñoñ yaratu ñu suñu doom xalé yi dañ leen di bayyi ñu nek ci ay tiaxan ak ngont fi nek ni tangay bi mi ngi ni bu xat boy ko teje bo demé ci plage séram ba defé doom xalé yi dañ fay fess tenn yaramu neen so def lo xamné da nga nan ñu ala seeni waaj mel na ay bayyi ma la ñi ben yar ak jikko ju rafet wala ju bax do ko gis ci ñoom seen jikko yi di yaq ñu leen di jël di leen nax di leen yobbu ci ay émission télé ak ay nangam ay xalé yu tuti nan dañ leen di waylo dañ leen def lo nangam di leen jaar la ci ay réseau di leen yaq di leen dëtt bir da nga nan ñana seen kilifa lan mo leen wara jaral ci aduna ñu jël seen doom di leen sacrifier ci façon bi ñu def ni insouciance bi da ngay war ak ay ay concoursu fecc ak ay bakkar ñet yi fi tiaxan yu fi doy di rek lañuy jël ci ñu suñu xalé yi pourtant waron nañ leen mëna défal yeneen yi ngir ay programme yo xamanteni dañ ci initier xalé yi ci ay xéti xam xam yobbu xalé yi ñom jang ci alcorane yenn xalé yi sax bu ñëkkon fi vacances dañu raan yobbu ci Allah bi nga dem sétti ci say mbokk bo démé jang fa aduna jang fa mbay xam say mbokk am lu bëgg do fa jangé ci bisi wat wala ñu jël xalé bi yobbu ko ci daara ji mu dem jang alcorane am lu mu xam ci diinem ñu yar ko fa wala yoy mais yoy fi nekk ni xex nañ ko xex ba léegi vacances synonyme tiaxan bayi xalé ñu ne fi di taxawal lu tiaxan lu nañu dugg ci ñaawte fi bari ci lañ koy jaay na parents yi bayi ci lolu xel xamne yar xalé yi responsabilité bu reey la waye responsabilité wu ñun ñepp la li ñi wax ni diko ciow suñu rew ligay defal rew réformer société do ay question wu ay marche ak ay tepp di yuxo ko tepp di dal ligay la bo xamne ligay bu yag la bu ñu war tambali diko def ci suuf ligay la bo xamanteni nit ñi ngay jema fexé investir ci ñom defal leen bañu changer sen mentalité changer sen nekine ak sen djiko pour sa rew meuna changer waye yeneen détail yi wax yépp diko ciow ni di ciow ay raccourci la ñuy jël rek parce que mo gëna yom mais walu yar bi surtout génération bu mujju bi ñi gis
bu fekkante ni delloto mu wat ci ñom yar leen jubanti leen jëm fexé baxal leen même patriotisme sax ñu def ko ci ñom parce que nekul ci ñom ba légui xamu ñal moy patriotisme ndax yalla jikko yi bu nekul ci nit mu ta nek patriote ndax nit ki bu ay jikkom yaqko ba nga xamne tay boko joxon tay nguur wala nga jox ko dar nit ñew mom ger ko wala nit ñew jox ko alal jaral nako mu tay le rewo bu rew mi yeb amna ñen ci nit ñi ño xamne bu rew mi yeb doon nek doom té mom mu yor alalam nek ci confort yoonam nek ci kokku mu ta nek patriote légi nak bu féké da nga ñu nga bëgg défar ci rew da ngay jëma défar ño xamni amna ben conscience bu nek ci ñom ak ben jom ju nek ci ñom ak ay valeur yu nek ci ñom té lool ci yar rek lañ ko mëna am ci yar wa déllu ci wat inspiré wu ci diiné ji ñi japp diko xex déglu wat ñi nga xamanteni ñokoy jàngalé diko wax ci façon bu lèr ñu inspiré wu ci lool ak ci valeur yu baax yi nga xamni ño fi nekkon jëma féké déllo ci wat yar bo tambalé ko ci kër yi déllo ci wat ko ci école bi mais fekk ñu ngi baye pecc xoo ak tiaxan bi fi nek dem na ba aduna bi yeb ci loolu lañu xam legi danaka fuñ tuddé afrique moy teug ak fecc ak fokk jeex moy ñun ñoo gëna tardé ci aduna bi ci yoy rek lañu nek ba paré bëgg wax né liñ nek neexuñu bu féké liñ nek neexuñu nañ baye suñ doxali inna allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim mëno continuer ci doxalin bi ba paré bëgg résultat bi su wuté mënul nek suñu baye wu suñu doxalin bi ak suñu génération yi liñ gën baye ci tiaxan bi ak fobi ak ben insouciance inconscience bi nek ci ñom duñu mëna soppi ben yoon suñu nek ci misère bi ñu dund ci lañuy continuer di dund ñeneen ñi lañuy fi rombu dem seen yoon loolu mom moy suñu fitna kon vacances yi mi ngi ñew nañ bayyi xel ci loolu titel bi ñi titel nit ñi ci di def sa bu vacances di waja ñew ñuy indi ay scandale ci daara yi amna ben señu daara bu def fa li nangam sangam pour rek bañ nit ñi jël seen doom yobul ci daara yi fexal nañ ba nit ñi baña yobul xana yi daara yobul ci école française bi occasion buñ doon am ñenn ñi moy bu fekente ni dem nañ ba 3 mois de vacances jot nañu jël xalé yobbu len dara bu moy suñu dem def fa dara vacances wala ben camp islamique légui buñ démé ba test ben semaine 2 semaine 3 semaines ci vacances nga dégg média yi commencé di tout ben sëriñ def na nangam ben sëriñ def ñawte fi nek ci école bi buñ ko waxon parents yi jël seen doomi ci école bi mais kenn duko tuddu kenn duko wax dafa dem ba nek lo xam lu normal la kenn du ci wax mais kenn ku def ben erreur lég la sax du am wala bu amé dañ koy jël amplifier ko waxé ko lo xamné bokkul ak namu demé pour titlo nit ñi bañ yobu sen doom ci daara yi hasbunallahu wa ni'mal wakeel allahumma waffiqna li hudaaka waj'al 'amalana fi ridaak allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mawt raahatan lana min kulli sharr اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم صل وسلم على حي على الفلاح حي على الفلاح.